أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترسل برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yàlla daari la xam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu seenu soppe Mor Binta Mbuub di leen siyaar di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ni moo teru muy sulhijja muy weer wi nga xam ni ci la yàlla wàcce aj faratal ko ci yàlla na yàlla nangul ña dem te yàlla delloonu fa amin suñu borom tabaraka wa taala fii nuy tàmbalee ci li nga xam ni mooy nisif bi nee na sababu nusul bi mooy wala ma mën a bam tere woo sallallahu alayhi wa sallam min tasadduqi alal musrikin ci sarax ñi nga xam ñooy ñu bokkaale ak yàlla lies li mu bu ngeen tuubul duma leen sarax mu wax ko ci la yàlla ne laysa alayka déeddi la war udaahum seenu njub waaw ñoom nit ñi dugg ci lislaam waru la jottali moo la war innama alayka xamal ni war na laal balaaxu jotal walakin allah waaye yàlla yahdi dana jubal man yasa ku ko sob kon bu ko teg foofu ay lam yu kallif ka tegu la moom yàlla yaa muhammad tegu la rabb ko sa borom bi xalqil odda ci bind njub fiihim ci ñoom bal kallafaka gàll na la bi tabliixi sarihi ci jotali sariyaam wa yusamma huda ba tey yàlla wax na ni xaala taala wa li kulli xawmin haad ñeel na wépp nit wum mën a doon ku leen di gindi kon yow daal loolu mooy li la war waaye nag def ko ci seeni xol moom kooku moom warula jottali li moo la war ki war a wax daal day wax rek lanti noor nga daal lu ñu wàcc ci yow jàllale ko yàlla moom isaalul xayri lil xalbi jottali yiw te mooy mbaax gëm yàlla ci xol waaye sa waxtaan di sabab bi loolu moom la war woo lam yu kallif bihi ahad te ku ko kenn xaala taala yàlla ne innaka laa tahdi muhammad yow day doo jubal man ahbabta ka nga bëgg walakin allah waaye yàlla yahdi dana gindi man yasa ku ko sob waaw wa min ona ci fii xawlul aarifi waxi nit yàlla ba man nasara lil xalqi ku xool mbindeefi bi aynil aqiqat ci bëtu aqiqa asarhum da nga leen di ngàntal doo leen wax dara ndax da nga xam ne nañu mel ñoom yàlla la neex waaye wa man nasara lahum bi ayni sariati ko leen xool ci bëtu sariya maqathum da nga leen di mere fa asirhum ngantal laal daal li xalqillaahi ne ci bindef yàlla addalaalu wal huda fi xulubihim nee na réer ak njub ci seeni xol fal xaalixu li dalaal wal huda wala faal jamian wala waada ki bind réer bind njub bind jëf yépp yàlla la kon daal nee na nag fa ma nasara li saalika ko xool loolu nee na boo xoolee loolu rek xool leen ci bëtu aqiqa bañ leen a xool ci bëtu sariya soo ko defee doo ñaawlu filaadin jëfi kenn isa ma raayta laa boo gisee yàlla fil kulli faayila lépp moo ko def raayta jëmel ka ay naati malaan da ngay gis mboolem nekk te fi mu rafet lool way lam tara boo gisul ila masaira sun i lu dul feeñu waaye jëfam ujibta dañu la yiir fa seertal isaana
nga mujj sax lu rafet la nga jàppi ko xabaan lu ñaaw wa maqathum nga sànj leen bi nasari ci xool leen li taklifi saayiri ci gàlloo gu ko ci saayiri ga kon daal noonu la rek yàlla subhanahu wa taala la mooy bind njub def ko ci xol kon la la war mooy jottali rek waaye yàlla jubal kon walakin allah waaye nag yàlla yahdi dana jubal man yashaahu ku ko soob kon ngeen fàttaliku ne daal bii mooy ñaar fukkeel ak juróom-ñeent ci sooratu baqara suñu borom nee na wa maa tunfiqoo lépp lu ngeen dépensé min xayrin ci yiw muy alal ak lu mën a doon fali anfusikum ñeel na seen bopp wa maa tunfiqoo lu ngeen bu leen dépensé ne dundale ila ibtixaa waji rabbillahi lu dul sax ngir sàkku jëmmi yàlla alal am ko ni mu mettee moo jaamu yàlla ñooyam bul joxe mukk lu dul ngir sàkku jëmmi yàlla waaw wa maa tunfiqoo lépp lu ngeen dépensé min xayrin ci yiw ci xeetu alal wala lu ma yoo fa def na matal ko ilaykum ci yéen ak payam wa antum yéen laa tuslamoon def leen tooñ def leen wàññil daara ca tuyaaba ja bur yàlla nee na lil fuqaraahi maanaam kooku de xabar mubtada maxsuuf la faqiri ci seen bopp moom la yàlla ni ñeel na leen sarax lil fuqaraahi as-sadaqaatu sarax lil fuqaraahi ñeel na way ñàkk ñi àlla si ñi xam osiroo karanteef na leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla tëj nañu seen bopp ci di foglu rek kàddu yàlla ak yoonu yàlla ak jihaad loolu moo tax sëriñ daara yi kenn waru leen a di ëpple ci asaka yi ak imaam yeeg yépp waa ndax ñoom féeteg yàlla tax na fi nit ñi daw jëmuñu fa ca looloot kenn mënu ko bàyyi ginnaaw nee na salat wàcc na fi ali sufa ci alu sufa woom arbu miati minal muhajirin nee na 400 la woon ci ñu gàddaay amuñu ay kër amuñu ay néeg yuñ dugg ñu nekk ca mbaar ya nekk ca wetu jàkka ja 400 la ñu woon ñooñee arsadu li taallumil quran wal xuruj ma saraya ña ngay fuglu rek lu wàcc alquran ñu jàng ko ak bu yonent bi ne ay ca kaay leen dem rek ñu dem la yastationa duñu attan nee na darban ab dox saddu dox fi laata ci suuf ngir commerce ak sàkku dund ngir seen soxla woo bil jihaad ci yaay jihaad soo ko defee rek gàttañlu ga ñuy gàttañlu nekkuñu dem ci fàggu teef yi xanaa di xaar kàddu yàlla rek di fuglu alquran yaasabuhum dana leen jorto aljaahilu aji réer seen mbir ni axniyaa way woomal lañu mi ne taafu fi ngir fegu ga bañ a laaj ga ñu defe ne daal dañu am looloo dal ci mboolem ndongay daara yi mbubb rafet waaye jiba dara boo xoolee ci seen mbubb yu rafet yooyu doo leen defal dara taarifum da nga leen xam yow mi may waxal bisimaawum seeni màndargam toroxlu ga ak jeexitu coono ci ñoom la yasaloona naasa duñu laaj nit ñi dara ba di leen lëjal ilaa fan ci lëj la ci xuuxle waaw su ko defee nag boo xamul nit danga naan am nañu ñoo yeeyoo sarax wa maa tunfiqu lépp lu ngeen dépensé min xayrin ci yiw ci xeetu alal fi inna allah nag bur yàlla bi alimun xamaa kon la bur yàlla ne àlla si ñi nga xam yunfiquuna dañuy dépensé am waalawum seen alal bi leeli ci guddi wa naari ak ci bëccëg sirran ci lu nëbb wala nita ak lu feeñ falum ñeel na ajurum seen yool inda rabbihim fa seen borom wala xafun déet ragal alim ci wala am déet ñoom yaxsuna ñuy jàq aaya boobu am na ñu ne fa tabarakallahu kooku mi ngi wàcc abubakar siddiq radiallahu anhu sarxe na junni dinaar nee na fukki mu def ko ci guddi fukki junni yi nee na bi arbiina ñeent fukki junni dinaar fukki joxe na ko ci guddi fukki junni yi mu def ko ci bëccëg fukki junni yi mu def ko ci lu nëbb fukki junni yi mu def ko ci lu feeñ
Ali ibn Abi Talib keroog ñeenti dërëm la ko fekkeeloon waaye moom mu daal di koy roy joxe benn dërëm ba ci guddi benn bi joxe ko ci bëccëg benn bi mu joxe ko ci lu nëbb benn bi mu joxe ko ci lu feeñ gaayaa ngoog bu yàlla ne defal rek lu mu la fekkeel rek nga def ko ngir yàlla dërëm ba du ko wutale ki nga xam ni moom moo joxe li nga xam ni mooy ka joxe junni noonu la saaba yi lépp luñ jàng rek dañuy góorgóorlu ci jëfe ko yal na leen yàlla fayal fala mu way ajruhum inda rabbihim wala xawfun deetu ra alayhim wala ñu deet ñoom yaxsanu ñu jàq pour yàlla ne àlla si ñi nga xam yaakuloon dañuy lekk riba ca riba kat mooy dolliku intérêt ci ay weccet ak ci lu mën a doon moo xam ca lekk la wala ca naan wala ci urus yàlla ne la yaqoo mën a duñu taxaw mukk nee na boo lëgee seeni bàmmeel ilaa kama yaqoon lul naka muy taxawee naka muy jógee la si nga xam yataxabbatuhu da ko sadd seytaanu minal masi ci laal mboolem ñi lekk riba bu ñuy dekki dañuy xëm dañuy kiris rek ngir riba ba saalika loolu wàcc ci ñoom bennoom sababu naka ñoom xaaloo wax nañ ne innamal bayhu naka njaay mislu riba mi ngi mel ni riba nee na dégg nga loolu moo tax wa ahala dagal na allahu yàlla albaya njaay wa aram mu aramal riba fa man jaaho képp koo xam dikke na ko mawisatun waar gi ci wàll riba min rabbihi tukke ci borom fattaha mu day talu faloo ñel na ko masalafa la dawlu woon la mu jotoon a dajale ak lam ci riba ak lam ci jotoon a lekk moo ko moom waaye daal aaya bi dikk na rek xamoo ko woon nii nga daan defe nga day talu yàlla ne faloo masalafa wa amruhu mbiram nag ci wàllu njëggal ilallahi jëm na ci yàlla wa man aada képp ku delluwaat nag ginnaaw bi mu xamee lii dem ci riba di ko nuróoleeg daganal ci wàllu njaay foo laay ko yooyu gaay fii nee na foo laay ko yooyu gaay asaabu naar ñooy waa safara ñoom fii ci safara xaalidun way béel lañu sax dak yamaaqu dana gotti dana wàññi allahu yàlla riba lépp lu riba di dugg yàlla daf koy nasaxal da koy wàññi da koy geccal da koy pertal wayur bi muy tonawul sadaqaat ay sarax lépp lu sarax di génn yàlla da koy dolli loolu moo waral tubaab yi seen réew yi xeex yeeg yëpp ndax riba bi nga xam dañ koy jële ci réew yi ñi néew doole di ko tabaxi seeni réew loola moo ko yàq ndax yonent bi nee na abbatun xubatun benn pepp riba boo ko tabaxaalee mën naa daaneel xuba ba bépp wallahu bur yàlla yuhibbu du bëgg mukk kulla kafaarin képp kuy weddi waa konti daganal riba asimin di borom bakkaar bori bakkaaru kat bur yàlla nee na inna la si naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amilu saalihaati nee na te ñuy jëf ji yiw ñi gëm daal tey jëf-jëf ji yiw inna la si amanoo naka gaa yi gëm wa amilu saalihaat te ñu jëf-jëf ji wa aqaamu salaat te ñu taxawal julli waatoo sakaat te ñu joxe asaka lawum ñeel na ajrum seen yoon inda rabbihim fa seen borom wala xafun déet ragal alayhim ci wala am déet ñoom yaxsanoon ñuy jàq yaa ayyuha llazina aamanu yéen gaa yi gëm ittaqullah ragal leen yàlla wa saroote ngeen bàyyi ma baqi la des mina riba ci riba in kuntum ma baqi mina riba la des ci riba bu loolu boo gisee ñoo li wàcc bi aay bi wàccee dañoo dikk ni ko xanaa li nu leble woon kon war koo fayu war nañu ko intérêt boobu nu jël ko te bàyyi yàlla wàcce lii waaw ne in kuntum dem nekkeen moom ni di way gëm fa inna min saanil moomin bokk na ci mbiru jullit imtisaalu amrillahi taala jëfandikoo ndigalal yàlla waaw loolu la de fa in lam tafaloo ndem defu leen lool nag xanaa di sàkko jëlaat loolu faasanoo na ngeen xam ni biar bin yéen a ngi ci xare minallahi ci yàlla wa rasulihi akub yonentam yàlla déclaré na leen guerre na ngeen xam loolu ween tubtum ndem da ngeen a tuub nag dellu
falakum ñeleen ruusu amwaalikum seen boppi alal seeni capital nag bu ngeen tuubee yàlla ne yéena ko moom laa taslimoona du ngeen tooñ wala tuslamoona defu leen tooñ laa taslimuuna wala tuslamoona loolu suñu borom tabaraka taala wax yàlla ne ween kaana ndem nekk na nag su usatin borom jafeñ nit ki daal bu fekkee ni tabarakallahu dana la lépp ni la waxtu sàngam ne yàlla fay waxtu woowu yàlla dogal mënu ko nee na nga muñal ko muy su usati fa nasiratin nee na ko am nag jafeñ nga muñandiku war na leen ngeen muñandiku ilaa maysaratin ba ci jàppandal fa tabarakallahu ko tuyaaba ju réeréeréel nit ki mënta fay si lam la ameel ci waxtu yu mu la waxoon nga muñal ko tuyaaba ju réeréeréel anta saddaxoo ngeen sarax ko sax ngeen sarxe sax yàlla nee na day xayrun moo gën sax làkkum ñeel leen ci muñandiku ko pour mu am di la fay si in kuntum ndem nekk ngeen taalamuuna di xam suñu borom tabaraka wa taala dafa dogal ni dafa am yoo xam ni toujours jaam bi ci boppam la fay coobare dinaa fi la ma fa gën ci moom farata ñàkk muñ nga mu daal lay fay si kooku sa droit la waaye muñal ga moo gën ñàkk muñ ga waaw jàpp balaa julli farata kooko tam moo gën xaar ba waxtu wa nee na ngay soog a dem jàppe waaw moo tax mu ne alfardu afdalu ma ata bi mutaabidun atta walaw jaaha bi aksar farata def ko moom moo gën lépp loo xam ne ab jaamu nga koy def te mu bari lool ëpp farata ja lu dul rek yooyu mu la wax waaw su ko defee de muñandiku gi daal tabarakallahu mooy li nga xam ni moo gën jàpp balaa waxtu wee jot itam moo gën bàyyi ba mu jot waaw ak teel a sëy loolu yi nga xam ne mooy ab xeeg mooy ab jàng ak gaawa robim néew yooyu fa tabarakallahu dañuy nekk lu am solo yoo xam ni war nañ cee góorgóorlu bu baax fi ne ñaari rakkaay yi nga xam ni mooy ñaari rakkaay fajar yi ñaari rakkaay yooyu boo ko jëli woon téeméeri rakkaat ñaari rakkaay yi moo gënal yàlla subhanahu wa taala kon waa Daarul Arxam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiul mustafa al karim